du kii moo fi waxoon ne ku ci dee safara nga jëm mooy du kii ay ca ñu jàll ci suñ France ji. arrivé son excellence président Bassirou Diomaye Faye fii ci Paris fii consulat ba la dafa dem ci consulat bi quoi mais man dafa am benn jàngat bi ma def ci vidéo bi quoi xool leen waaw Souleymane Jules Diop bi quoi barki yàlla état du ay caaxaan ñoom ñoo doon toog ci plateau télé nag daal waaye man analyste politique la Amadou Ba mooy nekk président dugg na fi ngeen ay duulu kese ku ko waxoon 2024 candidat Pastef moom mooy nekk président da lay wax du dëgg barki yàlla non yàlla du nit barki alxuraanu kër am na yoo xamante ne gor moomu ko quoi xool ko nu muy waaxoo fii rek il n'est pas à l'aise xool ko rek xool ko xool ko xool Souleymane Jules Diop xool ko non yéen ñii gor boobu ko Fapal fu mu nekk nii gàcce ak ngooy rey barki alxuraanu kërim ñoom ñoo doon toog naan o Pastef amuñu expérience ay saagakat ñoo fa nekk duñu falu di duul kese waaw man analyste politique la sawaay nguur yàlla bi rek warul jeex xool ko waaxu gi bu wax fi gars yi ñoo ngi koy tooñ sax di ko wax kii lu mu fiy wut do nguur yàlla bi rek warul jeex non état du ay caaxaan état du ay foo barki alxuraan kër do